borom mi nga xam ne lu mu ne nekkal mu daal di nekk nee na moo defal Moustapha loo xam ne loolu dong la ko defal te du ko defal keneen Cheikhuna Xadim nee na haada nabiyullahi maa laa ya'lamu illa alladi fadluhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defal na ko loo xam ne kenn xamu ko yàlla mi nga xam ne moom moom ndaw moom moom xarit liggéey kon moom dogalam mooy dogal bu ko neex moo defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na li mu ko defal yàlla xam زين له الدنيا والأخرى الأمل وفضله بفضل أكمل شيخنا Xadim nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom matal ko ko lépp yëpp def ko ci loxoom def nekk àllaaxira lépp loo xam ne bëgg na ko def ci loxoom àllaaxira suñu borom teg ko ci loxoom te suñu borom def na tamit ngëneel yi defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mag boo leen ngëneel moo ko defal ci nit man bi nabi aqaama al-muraada wajada bi fadli man bihi waaw amjada suñu borom subhaanahu wa taala Cheikhuna Xadim nee na defal na nee na lépp loo bëgg rek ko sax di ko jaare ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko am ki nga xam ne nag moo ko defal ngëneel loolu itam donc la ko defal moo lay amalal ko suñu borom subhanahu wa taala ci daraje Yonent ci ngëneel ne qalbu nabi nawwarahu mukammil wa zaadahu ahsanaha min jamil Cheikhuna Xadim nee na xolum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala moo ko leeral moom mi nga xam ne lu mat lu ne moo ko matal nee na jëmmam ja suñu borom subhanahu wa taala moo ko ragatal moo ko taaral moom mi nga xam ne taaru ne moo ko taaral wajhu nabi anwaru min badrin wa min niirin wa min makki qalil Cheikhuna Xadim nee na kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a leer weer fari nee na lépp lu leer ci nit lépp luy leer yàlla wala képp ku yàlla defal leer ci nit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanam moo gën a leer lépp lii firndeel loolu mooy lépp lu leer rek moom lañ def rek leer te Cheikhuna Xadim nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay wax rek ne bil makki amin nee na mooy ay wax rek mu ne inna rasula la nuurun yusnaa bihi dunya wa uxraa wa man aadahu ardaahu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer la leer boo xam ne ci la ñuy sàkkoo niitu ci la ñuy sàkkoo leer ci la ñuy sàkkoo gindikoo ci la ñuy sàkkoo xam àddina ak àllaaxira Cheikhuna Xadim nee na nag képp moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laysa yashukku ahadun fi kawni nabiyina ahmada nee na kenn sikkatul ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeru lépp lu am muy leeru àddina muy leeru àllaaxira min nuuri ahmada ilaahuna xalaq kulla muniirin falaa yata'aqqal Cheikhuna Xadim nee na ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla bindee lépp lu leer ci mbindeef yi képp ku am lu leer nit te leer boogee leer Ahmaduna al-Muxtaar
kenn al murida tarbiya xëy na ba al murida tarbiya nee na képp koo xam ne ab yarkat la di yar bëgg yàlla te bëgg àgg ci yàlla képp koo xam ne kuy wommate nga di yóbbu ci yàlla di yóbbu ki nga xam ne daa bëgg yàlla te bëgg àgg ci yàlla yonent bi kon kay fa faqal muy la Cheikh la Xadim neen daa waaw duubal daf di nel baax xayri ahli ardi wal jibaal nee na xol yi ñu ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo koy saafara mooy saafara yëpp tawat bi ca nekk kii dara jëy ki nga xam ne moo gën ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci darajaam dëkk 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 nga xam ne mu ngi wax Cheikh na Xadim nee na moom yonent bi ummati wa gayruhu yaqul nafsi rasulullah ila xayri dana bu ëllëgee yow man xiyaam ñëpp jàpp taxaw diir bu jàkk boo xam ne kenn du ñeme ñëpp na ci kenn du ñeme wax ñëpp jaaxle kenn xamul koy mujj kenn ku ne sa bopp ngay xam lenn yonent bi xam xeetam kenn ku leen nga dal waaye nag moom boppam mooy talu xeetam ay li jël ci xeet ba ngay moom nag dugg na la daaxee ba nga xam ne nag wala xeet yëpp gëlëm nañ ci xamul looy def ndax kenn daxul darajatul muxtaari raqati siyam gaabat an il anba naqati aybar Cheikh na Xadim nee na daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe boo xam ne umpule nañ umpule boo xam ne amul benn téere téere ko mën a indi nee na daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe